Mansour Faye moom amul nit ku ko mën a tee tëdd kaso moom. Mansour Faye amul. te yàggatul lii ma la wax ni daa yàggatul ay bis yu néew moo ci des. day tëdd kaso ay mbirum Farba moom boo bëggee dégg dëgg. waaw ba fii may wax ak yow nii. ay jafe-jafe moom jeexagul. mi ngi ci kaso ba waaye tiital naa ko lool ci wàllu wér-gu-yaram. ñii seen mànda bi balaa jeex genn gone dootul xalaat ci jël gaal. teg ko ci géej gi naan yaa ngi dem Espagne. man nag du ma waxantu. dëgg la lépp lu ma la wax. waaw jàppal date bi ma la ko wax. mbokki internet yu Rewmi Média ki ngeen xamante moo ngeen jàkkaarlool di Serigne Bassirou soldaaru alxuraan yaakaar naa ñu bari géej nañu koo gis danañu ko laaj li nga xamante ne moo waral géej gise gi ndax ñu bari doon nañu ko laaj tey ji nag ñu bett ko fi nga xamante ne moo di këru boppam gi nga xamante ne fa la nekk muy ab sanc bu bees yaakaar naa mi ngi fii ci Ndamatou Are Bara Cissé wetu Mbadianeen soldaaru alxuraan nee naa leen lépp loo xamante ne wax na ne lii sama mbir la te nag mën naa ko liggéey rek jàppal ne moom mi le mën na ko jàpp naa ne nag fii la débuté ci Rewmi Média waaye nag gëjoon nañu koo gis lool mbokki internet yi doon nañu ko laaj ndax xam-xamam bu sell xam-xam boo xamante ne mi ngi koy jëriñee ñi nga xamante ñoo di jaamu yàlla yi te nag boole kook alxuraan ju set wicc ci soldaaru alxuraan dañu koy bàyyi mu nuyoo ak ñi nga xamante ne moo di mbokki internet yi. alhamdulillahi allazi alama bil qalam alama linsaana ma lam yaxlam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. maa ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan télé bu mag bi di Rewmi Média di sama télé comme ni nga ko waxee rek sëñ Cheikh fi laa débuté donte ne gën ngeen ma cee gis waaye tamit nag liggéey bi rek mu xaw a xat xaw noo jàpp waaye télé bi moom sama télé la di nuyu ki nga xam ne moo nekk ci bopp télé bi di Serigne Ahmalat di ko ñaanal tawfeex sëñ Cheikh maa ngi lay nuyu di nuyu mboolem personnel bi nga àndal yëpp comme noonu ko waxee rek yéen ñu ma fekk fii ci kër gi fii ci Mbadianeen ñu fas yéene rek seq yéen waxtaan woo xam ne jàpp nañ ne lépp njëriñ lay doon ci kàttanu suñu borom subhaanahu wa taala di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér di ko ñaanal xalifa généraux yëpp di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Alaaji Mouhamadou Fadil suñu sëriñ mu yàgg fi loolu te wér seen Cheikh di la déglu rek incha allah fas yéene tontu ci sa question. macha allah ci nuyoo bi nga xamante ne nuyu ko mbokki internet yi Serigne Bassirou soldaaru alxuraan ñu bari doon nañ ma laaj ne ana Serigne Bassirou fu mu ne. ndax jaam ñi fi mu toll nii yitte woon nañu lool ndax kat ñi ngi jàmbat sëriñ bi lan moo waraloon géej ak gis génn gi ak li nga xamante ne moo di sa liggéey jamono ji nga xamante ne fi nga toll ñu bari tamit nee nañu gën nañu laa gis lool te yitte wala lan moo waraloon tëju gi. waaw koy sëriñ Cheikh jërëjëf xam nga liggéey bi day toll foo xam ne rek waroo topp rek maanaam télé yi rek day am jamono joo xam ne da ngaa war a lëlu nekk sa digg ak sa borom. waaye nekk yi sa digg ak maanaam jaami yàlla yi nga xam ne ñoom ne la yàlla booleel pour ñu ñëw ci yow di sàkku ñaan waaye tamit damay faral di wax lu bari ne dama wuteeg sëriñ su bari ndax man dama sëriñu daara di jàngale alxuraan sama jot bariwul xëy na sax maa ngi génn léeg-léeg ci yeneen télé yi waaye réew mi moom wax dëgg yàlla gëj naa fa génn trop waaye nag maa ngi ci jàmm maa ngi ci salaam maa ngi jëflanteeg nit ñi ma yàlla booleel sëñ Cheikh. jërëjëf sëñ bi ci li nga xamante ne moo di leeral gi ci ñàkk wala kon li nga xamante ne moo di jamono jile géej gise mu mel ne nag jamono jile réew mi yëngu na lool sëñ bi fan yële ci ginnaaw génnoon nga ne ki nga xamante ne moo di Farba Ngom dana am ay jafe-jafe ak yoon ba tey jile kon ñëpp teg nañ seen bët ma jox leen date bi mi ngi ko waxoon le 4 décembre 2024 la ne woon Farba Ngom dana am ay jafe-jafe sëñ bi ndax Farba Ngom bi lee jafe-jafe dina ci génn ak Mansour Faye jamono ji nga xamante ne tere nañ ko mu génn réew mi sa gis-gis ci ñaar ñi lee ak kaddu yi nga ca waxoon mu mel ne réew mi tàmbali nañu ko gis sëñ bi. sëñ Cheikh jërëjëf li may faral di wax ne man lépp lu ma wax ci réew mi waxewuma ko ak sama teeg bakkan te lépp lu ma wax ci réew mi ku ko sikki sàkk wala nga jéem koo weddi mu raq sa ndigg. àgg naa foofu sama digg ak saa borom. dëgg la ndax. comme li ma ko faral di wax rek nit laa koo xam ne lépp lu may wax dama ciy am lu leer nañ ñi doog ko wax. waaw du ma wax lenn loo xam te ni nit ñi dañ koy sikki sàkk. dëgg la te lu ma mos a wax ci réew mi te ngeen ci bët loolu nga wax nga dëgg. waaw te noonu laa ko gisee woon ni nag. waaye mbirum Farba moom boo bëggee dégg dëgg. waaw ba fii may wax ak yow nii. waaw ay jafe-jafe moom jeexagul. mi ngi ci kaso ba waaye tiital naa ko lool ci wàllu wér-gu-yaramam. wér-gu-yaram waaw wér-gu-yaram moo tax ay mbokkam. ak état bi nun fexee ba daar mu daal di génn foofu dem faju ji moom tamit nag wax dëgg yàlla moom Farba
li ñu koy toppee muy alalu réew mi na ko joxe waaw na ko génne comme xam na ne maanaam moo ko fa bàyyi na ko joxe liñ koy toppee xam na ko ndax maa ngi dégg ñu naan joxe na ay garanti ay 400 nangam milliards comme xam na loolu moo ko fa bàyyi te bu fa yàggee fee ca kaso ba sëñ Cheikh da nga ñëwaat fii ne ma inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waaw maa la wax li man sëñ Bass man nag du ma waxantu dëgg la lépp lu ma la wax waaw jàppal date bi ma la ko wax tey la 15 avril 2025 dëgg la lii ma la wax ni ne la bu yàggaatee ca kaso ba waaw ñëpp dinañ am aw naqar ci moom kon boog moom pour xam na la ko fa téye na joxe ko mu dem wala nguur gi fexe maanaam nu mu génnee fay parce que am na wér-gu-yaramam am na sutante goo xam te nii bu ko dalee ca kaso ba du baax ci moom ay mbokkam tamit ñu jug ñaanlu def ay sarax ngir suñ borom subhaanahu wa taala mën a seddal mbir mi kii di Mansour Faye moom ku ne xam na ne maanaam Covid 19 bii jàll li ko Sénégalais yi joxoon ci ay milliards wax nañu àgg ci junniy milliards wax dëgg yàlla loolu moom nit sax munta xayma ne maanaam nit mën na laa jox junniy milliards te rendoo compte benn yoon ne lii laa ci def ak lii laa ci def ay jafe-jafe moom it Mansour Faye moom bindal lii ma la wax ci tay ji la 15 décembre waxoon naa ko dama ciy jaaraat jàll amul nit ku ko mën a tee tëdd kaso moom Mansour Faye amul te yàggatul lii ma la wax ni daa yàggatul ay bis yu néew moo ci des day tëdd kaso parce que li nga xam te ni maanaam moom la ko Sénégalais yi joxoon ay sëriñ ay labbe ba ci ay ñoo xam te ni sax Covid 19 da ngay gis ñoo xam te ni sax ay 1000 francs la ñuy joxe ngir rek jamono jooju Sénégal fi mu toll ci mettit nit ñi di feebar nit ñi di dee nit ñi ñu quarantaine leen kenn génnul liggéey kenn deful dara benn activité doxatut ñu fexe ba dajaleel la maanaam junni milliards na la dimbali ci askan wi kenn xamul foo ko dugal day yoon nag ñu woo la maanaam nga rendre compte ñi nga xam te ni maanaam ñoo la joxoon seen xaalis ndax ñi la joxoon seen xaalis bëgg nañoo xam foo ko def te ku ne xam na ne 1000 milliards ca yooyu jamono bu ñu ko defoon ci réew mi moom wax dëgg yàlla kenn dootu jàmbati dara moo tax moom it li ñu koy toppee na ko joxe bu bëggee am jàmm bu ko joxewul du am jàmm du dukki du def dara te kenn mënu ko tee tëdd ci kaso bi ci kàttanu sunu Boroom subhaanahu wa taala moom it maa ngi interpellé ay mbokkam nañ ñaan te saraxe rek yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala moom itam mu joxe nag liñ koy toppee waaye ñoom ñaar ñi moom seeni jafe-jafe moom mi ngi ci kanam kee moom li ma waxoon ci moom dugg na kaso waaye la ca des muy Farba wér-gu-yaramam dafa gis naa ne dana sutante te bu ko dalee ci biir kaso bi sëñ Cheikh lu jafee di jënt lay doon kii nag moom muy Mansour mi moom nit ku yàlla bind mënoo koo tee dugg kaso moom loolu lu yàlla dogal la ba pare te jamono ji gisuma sarax bu ko mën a fang bu yàlla dogalee nag moom bu lii maa wax bu amee bu duggee ba pare mënees na koo dimbali waaye ci jamono sëriñ buñ man di dem mu ne leen mën naa téye Mansour dugg kaso waxuñu dëgg loolu dafa faat na amul benn sarax bu ko téye mën a dugg kaso wala genn ñaan sëñ Cheikh tey loolu nga ko waxee woon noonu rek la amee ci ki nga xamante ne moo di Farba Ngom tey mu mel ne waxat ci nga gën a kàddu jëmee ko kon ci li nga xamante ne moo di mbirum Mansour Faye ci li nga xamante ne moo di fond Covid ba muy junni milliards yoo xamante ne nee nañu da ko nduubal jëmee nag ci li nga xamante ne moo di coronavirus boobule waxoon nga fi tamit ne taw ëgg dana fa am mu mel ne ndooleeg nit ñi gis nañu ko Serigne Bassirou soldaaru Alxuraan mu mel ne nag jamono jilee gis nañu ñu bari di génne ñii yor réew mi jamono jëlee danañ am ab échec ci seen gouvernement bi lee sëriñ bi loo gis ci ñi nga xamante ne ñoo yor réew mi jamono jëlee rawatina président bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am di ki nga xamante ni am moo di Ousmane Sonko loo gis ci ñaar ñi lee li ma gis ci ñoom mooy ànd bu sedd guy ànd bu sincère ànd bu dëggu ànd boo xam ne danañ jëlee Sénégal ci ay lëndëm yóbbu ko ci ay leer te loolu doonatul lu yàgg. waaw doonatul lu yàgg loo xam ne Sénégal dina sensé léegi. waaw incha allah rabbi taala ñii seen mandat bi balaa jeex genn gone dootul xalaatati jël gaal. teg ko ci géej gi naan yaa ngi dem Espagne. ci 5 ans yu njëkk yi. 5 ans yu njëkk yi rek incha allah rabbi taala réew mi dina neex ba ñi nekkoon bitim réew am na ci ñoo xam dañ daw ñibbi si Sénégal. wax ko tey ñiy xaar ñoom ñaar ñii muy Ousmane ak Bassirou ñuy xaar ñoom ñaar ñu maanaam ñu takkali ko wala ñu réeroo. waaw ñooñu nañ dem tëdditi nelaw. loolu du am. ñaar ñi yàlla moo ngi leen boole ci xësal te seen ànd du fii maanaam seen ànd ca yàlla ci laxul mahfuus la ko yàlla bind muy ànd boo xam te ni ñoom ñaar dañoo ànd rek te yàlla tax kenn seetul ci moromam dara kenn ku ne
poste bi nga toog sa morom bëgg na poste bu ko kaw fi ne nii Bassirou Diomaye Faye bu sonoon tey jii Ousmane Sonko mooy nekk président parce que loolu mooy doonoon yéeneem damay faral di wax lu bari ne sëñ Cheikh yéeni néeg la borom moo cay fanaan waaw maanaam Bassirou Diomaye Faye daf ko firi dëgg la daf ko firi wu leer ndax bi ñu campagne bi Ousmane nekkoo ci jamonoy jafe-jafe yi fu mu dem mooy àndama daf koy wax ne ñun duñu fal kenn yow la ñu fal doo dem fenn yow la ñu fal yaay doon suñu président 2025 loolu mi ngi ci réseaux sociaux yi ñëpp xam nañ ko fekk booba yàlla ak naan ko yéene gii nga ko yéene dama la koy fay maanaam nga nekk président toog ñaari mandat wala benn nga bàyyi jox Ousmane Sonko mu doo ko toog maa lay wax lu garaaw gis nga régime bii te Pastef gii kuy xaar ñu jóge fi jógeegun fi te dinañ defal Sénégal ba mu mel ni Paris bis dina ñëw nag nga maanaam nga laajaat ko wala ñu dugg ci réseaux sociaux yi xam ne lii soldat Alxuraan waxoon na ko waaye ñoom ñaar ñii nañ leen ñaanal te bàyyi leen ñu liggéey fii ñu jëme réew mi nii jàmm ak salaam doo nga fi nekk te ñoom ñaar duñu maanaam tàqalikoo mënta ñàkk moom waaye ñii xaar ñu réeroo ngir intérêt politique nañ dem tëdd te nelaw loolu du am ñi ciy def ay njabarit ngir tàqale leen loolu dem tëdd te nelaw ñoom ñaar kenn mënul ci ñoom dara te bépp sëriñ bu ñu jox xaalis yaa xam alal ñu mën a toll ne la Bassirou Diomaye Faye laa bëgg ak Sonko ñu réeroo nga jéem ci yow boo xefee sax maanaam da ngay faatu cey maa la wax li du waxantu moom soldat Alxuraan entre parenthèse la woon ngir ñu mën a dugg ci li nga xamante ne moo di waxtaan wi dëgg-dëgg bu ñu dikkee ci am borom li nga xamante ne ci la yëngatu te kenn nag mënu ko ci ndax ñi nga xamante ñoom la jëflanteel ñoo ko seede ñoo wax ne lépp loo xamante ne yëkkati na loxoom ne boo dikkee ci man ma dindi la ko amul sikki sàkk te dana ko dindi lépp nag di Alxuraan ju set wicc ba tax na mu dëppee boppam soldaaru Alxuraan nit ñi kat nee nañu ma am na seet koo xamante ne ci moom lañ ko njëkk a déggee ci moom lañu ko mujjee déggee muy seetu la waxal xayaat yi la wax lu mbumaat yi sëriñ bi seet googu bëgg naa nga leeral ma ko bu baax ba nit ñi gën koo xam ndax sëriñ si bëri na lool ku ne ak seetam nga mu yor waaye gii ci yow lañ ko njëkk a déggee ci yow it lañ koy mujjee déggee sëriñ bi leeral ma gële seet. sëñ Cheikh jërëjëf xam nga seet nag dafa bari te dafa wutee waaw da ngay dékku naan la man ramlu laay seete ñi naan la man da ngay fatu sa loxo yónnee ma ko ma seet waaw ñi naan la man seete kës fu laay seete waaw ñi naan dañuy gisaane ñi naan dañuy pettaaw ñi naan nangam waaye doo ma sa tàll ab sëriñ micro ba am na la lawxul xayaati ak lawxul mamaati ku dul soldaaru Alxuraan yow rek te seet googu nag amul genn seet gu ko gën a wér ci seet yi ma la tuddal ndax seet yi mbooleem sëriñ si di seete sëñ Cheikh jàng naa ko fii ma toog nii bu la neexoon léegi ma seetal la dëgg la muy ramlu waaw muy këstu waaw muy gisaane daal laa xam ne du ma ko def ak pettaaw ndax loolu dafa xaraam waaye bépp seet boo xam te si nii mi ngi ci maanaam alxuraanul karim muy listixaar muy xalwatu muy lawal xayaati ak lawal muy ramlu nga xam ne dafay yàgg gépp seet yooyu yëpp jàng naa ko ginnaaw bi moo jàngee yëpp nag ba peeg ko waaw maîtriser ko waaw gis lawal xayaati ak lawal mamaati ma dem jàngi ko waaw peeg ko waaw di ci wax loo xam te nii kenn mënu koo dindi ci laa ne nag seet gii nag mooy seet gi nga xam te ni moom laa dund war lawal xayaat yi alli woy dund ji lawal mamaat yi alli woy faatu ji xam nga seet bay seetal waa ba sàq loolu moom lawal xayaat yi ak lawal mamaat yi rek ko man dëgg la képp ku fi waxuma la koy dund waaye képp ku fi jógee dëdd ñu suul la ci suuf su ma bëggee xam say mbir dinaa ko xam ci lawal xayaat yi ak lawal mamaat képp kuy dund loo mën a nekk jafe-jafe boo mën a nekk ak lu mu rëy lu mu gudd ak lu mu ruqe su ma tallalee sama lawal xayaati bi wax la ci du wér moo tax seet la boo xam te si nii sëriñ see buñu ko ndax dafa compliqué te dafa jafe ndax li may faral di wax ne nit ki pour nga mën a seet nit ki xam ko dëgg xam ay mbiram faw nga jàng ilmu nujum ilmu araf ilmu adat moo lay may nga mën a multiplier moo lay may nga mën a calcul moo lay may nga xam li ngay wàññi ak li ngay yokk ba xam ci nit ki li nga bëgg xam parce que sëñ Cheikh gis nga sun borom subhanahu wa taala lépp ci ay chiffres la ko tënk dëgg la wa ahsa kulla shay'in adada dëgg la yàlla suñ borom subhanahu wa taala ay chiffres ci la tënk lépp nit ki nag pour nga xam turam ñaata la xam tur yaayam ñaata la xam date de naissance am ñaata la nga mën koo calcul mën koo wàcce li fekk mën a goo loolu mën a goo seet xam ba xam moom ban aaya alxuraan la dëppool ci alxuraan xam ba xam moom ban turu yàlla la dëppool ci turu yàlla yi xam ba xam moom ban reenu garab la dëppool xam jàngoro ji nekk ci moom xam li ko teg xam li koy faj bu dee diggante góor ak jigéen guy sëy la nga xam ba xam ñoom ñaar bu ñu àndee dina baax wala du baax kër gu muy sanc bu ko sancee dina baax wala du baax oto bi muy jënd di bëgg koo dawal bu ko jëndee dina baax wala du baax loolu lépp nit ki daf ko war a seet te li la koy génneel mooy seet bu wér kéng nit ki ngay seetal nag ba maanaam ba wax ko ne ko yow
maanaam am na léget bu nekk ci sa yaram mi ngi nekk barab sàngam nangama la ko defoon loolu seet gu wóor rek moo ko mën a génne. lawul xayaati gi nekk ak lawul mamaati bu la seetalee du la bàyyil dara. bal sax boo bëggee. mu wax la bis bi ngay faatu moom. allahu akbar. waaw kon seet googu. man la ko yàlla jagleel ma di ci wax nag loo xam te ni kenn du ko dindi. lu ma mas a wax ci seet ku ci dindi wirgil. ma raq sa ndigg. léeg-léeg ma seetal nit na ko yow de bis sàngam dina am lu la arrivé wala weer sàngam dina am alal ju bari dooy jot ay reetaan jot ko ndax ku munta am 1000 francs nga seetal ko ne ko balaa ba sàngam da nga am ay milliards day yaakaar ne da ngay waxantu waaye day jékki-jékki rek woowaat ma fàtte naa ko sëñ bés yaa ma seetaloon bis heure sàngam la ma doon wax gis naa ko bari na moo tax seet moom li yàlla dogal jamono ji sëñ Cheikh waaw mbirum seet gu wér kéng gu wóor nga xam ne nga ñëw wax ma sa turu yaay ak sa date de naissance ma wax la lu wér kéng nga wax la say situation fi nga toll ak fi nga weesoo fa nga jëm ak la lay ubbeeg la lay aar ak say sadax ak sa lépp ma wax la ko loolu ku ko bëgg a xam fii ngay ñëw ci Soldaaru Alxuraan mbirum seet yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ji jamono ci Sénégal gi suñu borom ci sama loxo la ko teg ku jëflanteeg man ci seet nag maanaam laneen ngay wax waaye doo wax maam mbirum seetlu ci keneen moom dootoo ko wax ku ma mas a seetal benn yoon moom yow dootoo dem ci kenn di seetlu moom suñu Cheikh loolu wér na ndax yaakaar naa ñu bari seede nañ kaddu yi ne mel ndax kat jàpp nañu ne seet moom ci la waxul mu màcceeg la waxul xayaat yi ci yow rek lañ ko njëkk a déggee ci yow lañ ko mujjee déggee te képp koo ci seedal it apprécier ne na lépp loo ko waxoon gis na ko loolee kon am nañ ci ay firnde waaye soldat li nga xamante ni moo di ak nopp yaakaar naa ñëpp seede nañu ne yaa ko dàq ci biir réew mi ak ci bitim réew ak képp koo xamante ne mi ngi yëkkati xalimaam di nopp rawatina nag noobug tubaab bi sëriñ bi ñu bari ñu ngi koy coow ñu bari nee nañu képp koo xamante ne bëgg nga noobug tubaab na ñëw ci yow ndax mën nga maa dikkal ci gëléeg nopp xam nga sëñ Cheikh nopp waaw sama mbokk sëriñ si dañ koy yombalal nit ñi dëgg la di ci lekk seen xaalis sax duñ leen wan benn résultat waaw man nag bi ma ñëwee loolu laa njëkk a dégagé mooy ñi nga xam ne gëm loola nit ñi na leen ñoo bëgg jooni am na ay 24 heures noo bëgg 24 heures am na noo bëgg 72 heures am na man ñooñu laay dajji seeni wax sànni ci àll ba dëgg la doo masa tàllal nenam nit micro mu ne la nit sëriñ sàngam ba mu wax aqulahi taalaam nag laa wax waxuma nag ñi nga xam ne dañuy sëriñ si nga xam dañuy fay ay nit ngir ñu dem ci télé bi di wax naan diw sàngam moo ma faj diw sàngam moo ma defal nàngam loolu moom ay caaxaan la dëgg la waaye noobu jooni moom nit ñi sëriñ si dañ cee lekk xaalis nit ñi bay bëgg a dee man nag noob moom képp koo xam te ne indil ma na fii sa tur ak sa turu yaay yaa xam ngay góor yaa xam ngay jigéen yaa xam ngay kilifa yaa xam ngay ndaw yaa xam ngay mag insha allahu taala ci alquranul karim laay dem génn fa la may génne bu ma la ci dugalee insha allahu rabbi taala dama naan la demal toog ala kulli xaalin maanaam mënoo fexe ba kooku moom du la topp ak ku mën a doon allahu akbar bu dee noobug tubaab lii gaa yi jàpp ne mooy lii gaa yi defe ne bés bu set ma wax ko mooy jàpp ab tubaab jëpput ab tubaab dëgg la noobug tubaab yàlla suñu borom subhaanahu wa taala daf ma cee may musuma cee def nag lu esek dëgg la ab tubaab moom saa bu ma xamee turam tubaab moom soxlawu sax may xam turu yaayam naa xam turam rek moom bi muy wuyoo ci kat na ko suñu borom yor naa fii ci biir alliway xànjar goo xam te nii su ma ci bindee sama xaatin ba ma cey bind ba dugal ko ci biir ba jël alliway xànjar gi teg ko ci gaas bi wala ma teg ko ci xal yi tiim ko di ko wérd fa bëxital la si kafara googu ma di ko wérd ñetti fan laa la may ma téye tubaab bi man ñetti fan laa la may mën na ko niib tee moom loolu moom suñu borom subhaanahu wa taala daf ma cee may ay résultats yu baree bari te yow dégg nga ko te it maanaam gis nga ko te it am na ci loo ci xam incha allah dëgg la noonee rek kon la demee yaakaar naa xam-xam bu wóor képp ko bëgg koo xamante ne lu mu la wax def ko ñëwal ci ki nga xamante ne moo di Serigne Bassirou Soldaaru Alxuraan ni ma ko waxee noonu loolu koy defalee képp koo xam ne bëgg ak nopp ñëwal ci moom waaye Serigne bi ñi nga xamante ne gannaaw nopp yi sëy yi kat jamono jilee ñi ngi wéy ñi ngi bangi yi tas nañu di force yu bari kër yi am problème tey jilee bu ñu xaymaa téeméeri nit bu ñu sëyandoo woon ci genn weer juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yëpp ñibbi nañ seeni kër benn ba ma ngi rëngi-rëngi yu ni mel lan moo koy waral rab la wala lu koy waral ak problème yi nga xamante ne ñi ngi am ci kër yi Serigne Bassirou sëñ Cheikh gis nga dafa am loo xamante ni maanaam aada la aada nag du diine dëgg maanaam aada bokkute ibada aada mooy loo xamante ni mag ñi dañ ko daan def mu jigoon leen lool jigoon réew mi waaye yooyu yëpp da nga gis da ngay dem ba jëmmi jamono nga bàyyi maanaam nga dootoo ko gis bokk na ci li gën a yëngal kër yi li mag ñi daan def ñu bàyyi ko dëgg la bu njëkk da nga daan gis sëñ Cheikh
maanaam mag ñi su fekkee ne ab seet day dugg ci kër gi balaa dugg ci kër gi moom dañ koy jàppal mu jàpp njàpp bu sell looloo tax ñu daan wax naan jigéen bu gisee régal gisee ngànt kenn du ko waral mu sëyi parce que dañu bëgg buy dugg balaa dugg ci néegam mu sell mu jàpp ba sell taxaw ci toog ci buntu néeg bi ñu defal ko mu jàpp ba sell waaw daanañ ko it nattal ay pepp ci loxom bi su paree ñu def ko ci layu mu yanu ko ñu indi aw fasu naaru góor mu tiim ko di lekk loolu maanaam ñi gëmloo nit ñi ne leen ay bidaa la ba nit ñi bàyyi ko moo waral rëng-rëng yu bari di am ci sëy léeg-léeg sax da ngay gis koo xam ne ni ab si dina sëyi sax te duñ ko tiim sax léemu ko yooyu yëpp ñu bu ko fee jëli te loolu di aada ju rafet waaw bu njëkk da nga daan dem ci kër maanaam borom kër gi waaw mooy séddale añ mooy séddale reer bal café gi ñu naan moo koy xel buñ xëy suba ñoom ñëpp dañuy dajaloo biir néegam moom borom kër gi faran ko laayu mu dagg mburu mi teg ci layu bi kenn ku nekk jël mu xelli kaasu café kenn ku ne mu jox la nga xam ñëpp dañu toogandoo ci ëttu ndékkkaay bi ndékkendoo bu problème amee ci kër gi foofu la ko borom kër gi xamee ñaar ñu meroo foofu la ko borom kër gi di xamee bu dee reer borom kër gi dañuy soxna yi dañuy yàq añ ba ca waañ wala reer ba yanu ko indi ko ci ëtt bi wala ci digg garab gi nekk ci digg kër gi borom kër gi mooy toog séddaleel ko boppam ñëpp ñu toogandoo ci mbaar mi wala ci garab gi añandoo su boobaa borom kër gi dana seetlu ñaar ñi duñ wax wala ñaar ñi ñu ngi wax wala ñaar ñi xuloo wala jëkkër ak jabar ji neexoon wala neexul mu lijjanti lépp su fekkee reerukaay bi kër goo dem dañ naan la amoon na ab reeru léegi déggutoo reer léegi ay salle de marché ngay dégg kër goo dem ay palaat yu tuuti la ñuy yàq ci kenn ku ne ba def sa palaat bu ndékki jotee kenn ku ne jël sa ndékki dugg sa biir néeg yooyu moo tàqale nit ñi kër goo dem bu dee 5 chambre la 5 télévision nga fa néeg boo dem néeg boo dugg fekk fa télé jamono yooyu télé amutoon rajo moo amoon waaye rajo bi bu guddi jotee borom kër gi da koy génne ci ëtt bi am fu mu ko teg ñëpp di digloondoo fekkoon ne kër cosaan yooyu bu fekkoon ne del si waatoon nañ ko maanaam sëy yi di tas ak problème yi ngay dégg ci kër gi dara du ci dara du ci am ndax loolu nag da doon aada ju rafet waaye sëy yi ci bare yi tas nii it bokk na ci maanaam rab xale yu jigéen yi ñëpp dañoo fees dell ak rab te rab sax su ma wax ne bokkut ak doomu aadama gis nga doomu aadama bu la gisee bëgg la daf lay doxaan takk la wala mu ñàkk laa takk rab nag bu la gisee bëgg la faaw da lay dugg te li la mën a musal ci rab mooy di sol comme ni ko suñ borom subhaanahu wa taala waxee ne jigéen julli ñi nañu sol gu yiiw te jot te fat waaye léegi kenn sol gu gudd jigéen goo gis ay poojam mi ngi ci biti ay weenam mi ngi ci biti ndiggam mi ngi ci biti boppam neen kooku nan lay def ba rab du ko dugg des fois nga seetaan ci télé bii maanaam gis xale yu jigéen ñi di suyee théâtre da nga leen di xool xam ne ñi dañoo fees dell ak rab ku ci sëy du fa sëy 3 mois wala 2 mois ñu tas fekk booba ñoom ñëpp rab yi dugg na leen moo tax rab nag des koy dindi des ci ñaan yàlla suñu subhaanahu wa taala jox la ay sangat wax la ay salax mu dañ waaye ñaar yi cause yi ma la wax daal moo tax sëy yi mënatut a normal sëñ Cheikh dëgg la mu mel ne wax nga ko sa biir wax ñu bari fi mu toll nii jàpp nañu ne lépp luñu gis rek ne bidaa la Sëñ Fallu Mbàkke ne woon na bidaa bu mag sa baay moytul wax na ko kon ci biir yi waxam yéen ñi nga xamante ne kon seeni sëy jamono ji de neexul ñëwal ci ki nga xamante ne moo di soldaar mu defale ci mbir mu mucc ayib ndax jàpp nañu ne sëy bu neex ci biir réew mi moom mi moo ko neexal loole rek kon la ko xamee te ñëpp it noonu lañu ko seedee ci moom mi le muy xam-xam bu wóor xam-xam bu sell xam-xam boo xamante ne lépp ci alxuraanu karim la tege waaye lépp loo xamante ne lu ne mën na ko rek boo ñëwee ci moom te la koy defal na nga ko bëggee noonu rek kon la koy defee waaye nag sëñ bi may ñëw ci yoon wi dafa am borom oto bu ma dajeel ne ko kël soldaar laa jëm mu ne boo demee laaj ko sangatu 1 an gi ko xam ne sang ko mu doon milliardaire lii borom oto moom ko wax bi muy waaj a dugg ci kër gi te moom moo woon kër gi sëriñ bi sangat gu doy waar gi nga xamante yor nga ko sangatu milliardaire bi kan ñan rek ñan nga ko mën a sangat ak kan nga koy sangat ak képp koo xamante sang nga ko lan lay def ci moom sëriñ bi. jërëjëf sëñ Cheikh waaw sangat boobu ci bàqara lañ koy liggéey. defe naa ne nit ñi moom ñu ngi koy tàmbale di xam. ñu ngi koy tàmbale di laaj it waaye nit ñi nag ay kilifa rek nag laaj jëflanteegul. ay kilifa yoo xam ne ay kilifay diine ay kilifay aada. yoo xam ne xam nañ sangat boobu ndax jël si nañ ko. defaral naa leen ko sangat boobu nag doonul lu yomb waaye li ma la mën a waatal ci yàlla waatal la ko ci alxuraanul karim sëñ Cheikh. waaw mooy képp koo xam te ni yàlla dogal na ne sangat boobu yi nga am ko bàqara lay doon. aaye boo bind di nga am benn saar alxuraan boo ci dugal ak ñetti turu yàlla kot laa ciy def. dëgg la. gis nga boo bindee bàqara. waaw. aaye boo bind nga am saalu alxuraan boo dugal. waaw. toftal ci ñetti turu yàlla yoo xam te ni dama ciy def kot du ma ko wax. dëgg la. soo noppee ba bàqara jeex bàqara nag saar bu gudd la. lool xam nga ko daanaka mat na juróomi xisib tuutee ko manqué.
soo noppee ci bàqara bi ba pare da ngay dem daral nga jënd aw nag wu mag indil ma ko. nag bi boo ñëwee saafara si su ma ko xoojee maanaam su ma jàmbee saafara ba dama ciy wëgg nag wi. su ma ci wëggee nag bi damay bàyyi ba nag wi tuur ndox. ma doog ko rendi su ma ko rendee fees ko toj ko saam ko 66 saam mu jàpp turu allahu. nga saraxe yàpp wa boo saraxe yàpp wa la des ci saafara sa nga di ko sangoo. waaw maanaam billaahi la si laa ilaha illa huwa. nit kuy dund maanaam nga xam ne yaa ngi dund amul maanaam nit ku la tee am ay milliards balaa mat 1 an. loolu moom ñi ma ci jëflanteel ñun ci am na ñoo xam te nag ndeysaan fa ñu toog la ñu toog naan loolu ay caaxaan la. waaye ñooñu nañ toog foofu rek naan loolu ay caaxaan la. gis nga ku la romb nga ne kii du waaja rek waaja lay romb jàll te doo ko yëg. waxu ñoo ñi nga xam te ne dañuy sikk sàkk wala gëmuñu. man ñi gëm ne alquran man la lu ne. te yàlla wax ci biir téere bii ne maa faratnaa fil kitaabi min shay'in man ñooña laay waxal. waaye waxuma ñu toog fee naan sëriñ si dañuy naxaate rek sëriñ si naan ñooñu moom toujours dañuy tardé. ndax maanaam jàpp nañ ne moom loo wax rek da ngaa bëgg a naxaate wala la sax suur ma wax ko nag man damaa am métier bokkuma ci sëriñ si ñu amul métier bokkuma ci sëriñ si nga xam dañoo jommi doogu ñaan man suñ demoon ba kenn ñaan loo wut tamit du tee may am xaalis parce que man sama estati laa yow di jàngale alxuraanul karim waaye sangat boobu daal képp ku ma ko defal incha allahu rabbi taala 1 an bu la 1000 francs te woon balaa ngaa am 1 an di nga am oto di nga am kër sa compte bancaire dina fees dellu sëñ Cheikh. macha allah loolu de moom xam naa ne danga ma ci sangat bala maa dem. incha allah kon noonu rek kon ngeen dégg ko yéen ñi nga xamante ne yéen a yittewoo sangat gi lee ndax yaakaar naa nag ñàkk moom jigul kenn rawatina askor kon nag yéen ñi nga xamante ne kilifa diine ngeen ak kilifa aada ak képp koo xamante ne bëgg na gëla sangat nga ñëw ci soldaar mi li mu sang ko ndax mu mën a doon am milliardaire ndax moom rek ngeen di dégg mu ne la balaa at mee mat nga doon milliardaire loolee kon fu wóor la ko teg te lépp kon di alxuraan ci nga xamante ne moom la yaakaar te ci yëngatu saa su ne loolee rek kon na koy defee waaye sëñ bi bii moom ma ci teg sama bët muy koo xamante ne ay passeport am ak i contrat am lépp ci yow la jaar ba def fa mu nekk jamono ji lee bari na ñu génn réew mi dem am ay contrat bari na ñu génn réew mi jaarale ko ci li nga xamante ne moo di Amérique ak Canada ci yow mii la ñu jaar ba dem fa sëriñ bi noo def ak ñi nga xamante ne dañoo bëgg a génn réew mi ak ñi nga xamante ne bëgg nañu contrat ci biir réew mi ak ci bitim réew sëñ bi ñoo def ak ñii. sëñ Cheikh. waaw man de daanaka sax waa diaspora bi daanaka la ëpp lu ma liggéeyal. wér na ndax ñoom dañ leen a nax ba tàyyi lekk seen xaalis. maanaam li ma yor fii ci ay reçu yoo xam te si nii maanaam ay sëriñ su ma xam soo xam ne. maanaam ay nit lañ jëflante woon nax leen lekk seen xaalis ci wàllum kayit kenn xamul nu mu toll. dëgg la. yàlla dogal nag man sama jëmm boo ñëwee yaa xam da nga nekk ci réew mi bëgg a tukki wala nga nekk ci réew ma bëgg a ñëw. boo ñëwee ba ma seetal la man ba xam say sarax xam nan laay def ba nga amee ay kayit su ma la demal toog. demal toog te xam ne ay kayit da nga koy am. maanaam mbirum kayit. waaw dafa am ñoo xam te ni boruuj bi ñu bokk. ak kaw-kawaay bi mu bokk maanaam pour kayit wàllum signature dafa am faneen fooy jaar ak ñoom. dëgg la ci wàllu ay sangat yoo leen di defal ak ay turu yàlla yoo xam da nga koy toog di ko wéddi loolu mën leen a jàpp loolu mën leen a yomb parce que seen rawaxaan maanaam moo bëggul mbirum signature. dëgg la te kayit boo gis faaw mu am signature. léegi nag loola sëriñ bu munta seet gu wér. doo xam ba xam kooku ci ban buruj la bokk ak ci bañ kawaakib la bokk ndax kii da nga koy jox ay sangat wala doo ko jox ay sangat. ndax am na ñoo xam te ni mbirum kayit diwul jox ay sangat sarax dong boo leen ko génneel seen i kayit génn. sarax kese bu dee mbirum contrat liggéey kasaale ka ay laa ci am ay ñoo xam te ni tey jii ay góor ak jigéen yoo xam te ni ba may xamante ak ñoom. dañ xëy di tëdd. ba ma leen am na ci ñoo xam bi ma leen ne génn leen seen i sarax feegu weer laa leen may ngeen am contrat. ay détaan sax da leen a jàpp waaye ku ma ko mas a wax yàlla defal na contrat ngay liggéey bu baax di am xaalis parce que man waa diaspora bi sëñ Cheikh dama leen a yërëm dëgg la de ndax dañ leen a naxa nax ba wulatul kenn fi ne ku la ci wax sax pour mu jox la xaalisam sax day insister ndax defe na ne maanaam ñëpp a yem waaye ñëpp yemuñ bu leen déclassé wu bu doon déclassé wu continuer leen di ñaanlu parce que ñaan rek moom mooy jaamu yàlla yonente bi ko wax addu'a wu muqul ibada ñaan dafa bokk ci jaamu yàlla waaw ud'uuni astajib lakum yàllaa ko wax addu'a u silahul mu'minin loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax waaye nag dafa am ñoo xam dañoo nekk ci biir milieu bi seen Cheikh yàq milieu ba mu yàqu yaxeet te jànguñu ko xamuñu ko maîtriser wuñ ko koo ci binduloo woon turam tey du ko bind dëgg la léegi nag ñooñu nag moom incha allah rabbi taala li fekk maa ngi dund man soldat dinaa leen seppi kenn par kenn sànni leen fële ñu dem wuti leneen wala ñu defi leneen te ñi ko jàng xam ko man cee sonn man cee def man cee dindi ñu bàyyi ko ñoom waaye mbirum papier moom bu doxee ba egsi sama loxo ba ma seet ko ba ma ne la mën naa ci dara sara xel nangam ak nangam am lii jëfandikoo ko réew moo mën a nekk laa wax
doo fa toogaat maanaam 3 mois te mayuñu la ay kayit. loolu de wér. ak réew moo mën a nekk nag. ak réew moom la ak réew moo mën a nekk bu dee da nga bëgg a jóge fii bëgg a tukki. waaw ma seetal la ba wax la say sax indil ma sa passeport 3 jours laa koy téye jox la ko ne la dama ambassade bu la neex. cey buñ la tàmbane wut visa boo ñëwee ma jox la sa xaalis. allahu akbar lii de manqué doro dégg ci képp koo xamante ne mas naa def ak moom lu ni mel ndax kat xam-xam boo xamante ne ànd ak garantie ànd ak li nga xamante ne moo di lu wóor ci moom mi la amee Serigne Bassirou noonu rek kon la koy defee te noonu rek kon la koy waxee képp koo xamante ne seq na ak moom li nga xamante ne moo di wàllu ñaan ndax kat ñi nga xamante ne ñoo ngi koy seede bari nañu lool fii ci biir réew mi ak ci bitim réew képp koo xamante ne kon bëgg nga génn réew mi jokkal ak moom ci numéro yi nga xamante ne mu ngi dox ci suuf écran bi waaye nag ak fi nga xamante ne kon fa la nekk danañ ko waxaat bu émission bi di jeex waaye nag sëñ bi ñu bari dañuy laaj lan moo tax doo wax ci làmb te ñu bari dañoo xam sa xam-xam boo xamante ne kenn nattableetu ko fii ci biir réew mi ñu wax nag ni kon nañu laaj bi la question sëriñ bi lan moo tax doo wax ci làmb. wax naa ko waxati ko ay mbëri làmb yu mag dañ may woo. dëgg la. di bëgg ma leen di ñaanal ci seen combat wala ma leen koy seetal. ma waxati ko rek. waaye wax naa ko ay maintes fois du ma seet làmb. du ma ci wax. du ma ko seetaan. oo ma mbarum làmb oo ma ko may faral. dëgg la. ci réew mi nag laa dëkk Sénégal bu làmb amee ko daan baax na. waaw. waaye man lii ma yor muy alxuraanul karim. waaw du ma ci ñaanal mbarum làmb mu dem yóbbu ko ca làmb ja. waaw di ko xëppoo. ñu koy feccal muy tëgg ak di way xalaatuma ko yabu ma noonu alxuraan yabu ma noonu saa borom subhaanahu wa taala moo tax du ma ci wax du ma ko seetaan du ma ko seet billaahi wallaahi wal kitaab musuma seet làmb. allahu akbar. làmb day ñëw sax du ma ko seet. waaw suñ borom subhaanahu wa taala xamal ma kay daan ma xam ko bu wér waaye du ma ko wax. dëgg la. léeg-léeg ma seetaan ab sëriñ ci télé bi mën a làmb diggante làmb diw sàngam ak diw sàngamay daan. waaw fi ma toog mu xamal ma ne waxul dëgg ca sensé. dëgg waaye dama naan cell. parce que loolu man intéressé wu ma wax dëgg yàlla. waaw du ma ci wax du ma ci ñaan mbërum làmb nag bu ñëwee ñaan lu si. nga xam ne mbërum nga xam ne dafa ñëw ñaan lu si en tant que ku bëgg maanaam muslaay. waaw waaye wala ku bëgg maanaam yokkute ku bëgg ubbiku wala ku bëgg mucc. mën naa laa ñaanal. nga dem waaye en tant que sëñ Bass ñaanal ma ci la sama combat bii ma daan diw sàngam. ma lay joxe alxuraan yi yàlla ji ngay dem di ko sotti koo ci làmb ji du ma ko def. te nit mënumaa jox ay millions wala ay milliards lu ma jaral ma def la ko. benn mbërum làmb yéen mbëri làmb yi ngay wax xam ngeen seen bopp. mbëri làmb yu mag dañuy jokkoo ak man. mais loolu du ma ci seet du ma ci ñaan. du ma yeew mbër du ma takk mbër du ma noob mbër. man daal maa ngi ci téere suñu borom bi subhaanahu wa taala di ko jàng ak di ko jàngal ak di faj aajo. lépp loo xam te ni nag alxuraan bañ na ko man loolu dama koy bañ. muy football muy làmb muy lépp man du ma ci ñaan. du ma ko seeti ba ci xale yu góor yi may woo di ma laaj ay côté max yi loolu man noonu dama xaw ma ko sax nag. xaw ma ko wallaahi laa asim xaw ma naar bi mosuma koo suyee xaw ma code yi muy joxe. xaw ma ko daal xaw ma ko ci gàttal. dëgg la xaw ma ko léegi nag maanaam kon man du ma ci ñaan. du ma lekk dërëmu kenn ci ay kasaw waaye ki caaxaan xalaatuma ko. dëgg la tàmbalee ci alxuraan yem ci alxuraan. kese ne rek kon la ko defee. kon yéen ñi nga xamante ne yéen ñu doon laaj lan moo tax du wax alxuraan du wax ci kon ci li nga xamante ne moo di làmb mi ngi noonu kon leeral na ko mi mel ne kon daal loolee rek kon lay bañ yëbul alxuraan benn yoon ndax nag ku sell ku ne ñu sell rek la mën a àndal loolee kon rek mooy li nga xamante ne moom la gis sëriñ bi ñu bari ñi ngi laaj ne lan moo tax nga mën a boole njàngale mi ak li nga xamante ne moo di ñaan gi ndax kat suñu baree bari ñu ngi ci bunt bi di xaar ngir kat nga ñaanal leen waaye daara ja noo def ak moom lii yaakaar naa mooy question bi ñu war a tëjee sëriñ bi ñu ne woon nañ la ko laaj. question bu ma neex la. waaw man lépp lu ma am alxuraan ma ko may. dëgg la lépp lu ma am jàpp naa ne jàngale alxuraanul karim moo ma ko may. lii may def nii muy wàllu ñaan gi. ñi ma ciy jëflanteel ñëpp xam nañ ne. alxuraan kese lay bind jox leen. dëgg la du ñàkk nag des fois mu ànd ak dara waaye loolu may àndalit ci alxuraan laa koy liggéey. dëgg la jàngale alxuraan nag man mooy sama métier. man ñaan du sama métier. maanaam jàngale alxuraan mooy sama métier. jërëjëf daara ji nag. waaw su fekkee ne maanaam ñëw nga waxtu jàng. waaw koo mën a doon. da ngay toog moom xaar ba njàng ba ñu wàcc. ci bu ñu wàccee. diggante bi ñuy wàccee 1h ba 3h45 diggante boobu ñiñ fi mën a recevoir waxtaan ak ñoom. waaw ñu waxtaan ak ñoom. waaw bu jeexee 3h45 dañuy dugg. koo mën a doon dañ la fi bàyyi dem ci daara ja. waaw ba 18h boo yàkkamtee nga dem. waaye bu dul yitti du urgent dëgg-dëgg ndax léeg-léeg nga toog di jàng ñu indil la koo xam ne dafay daanu. wala koo xam te ni
metti du ko dal metti na loolu ak jaamu yàlla nga jóg ñaanal ko mu nelaw nga dellu ci sa mbaar ma toog jàngale waaye ñoom ñaar bokkuñu sax nag waaye li saa bu ma demee nag ba xam ne lii nii ngeen di def si nii nan naa yàq njàngale mi waaw benn journaliste du fi ñëwati wala damay bàyyi ñaan gi ndax waaw jaral na ma ko ndax jàngale alxuraan man mooy sama bëgg-bëgg daara ji mooy sama bëgg-bëgg lenn loo xam te ni mën na ko yàq amul amul su ma nangu woon tukki naa bu yàgg am na ay invitation yu bare donte nag du ñàkk nag ay jamono dina ñëw ma def ko waxuma du ma ko def na leer waaye dama ne la yii jamono nekkugul ci sama bopp maanaam li nekk sama bopp mooy daara ji dëgër taxaw maa ngi ci sant yàlla nag ndax xale yaa ngi gis daara ji xale yaa ngi jàng ñu ngi mokkal ñi ngi wàcc alxuraanul karim waaye ñaan gi moom bokkut ak dara daara ji waxtu jàng la waxtu ñaan la waxtu recevoir la dara du yàq dara insha allah taala ndax lépp lu ma am alxuraan moom alxuraanul karim moom ko may moo tax ku ma tudd da nga tudd alxuraan loolu la yàlla dogal tur yi moom ku ne sëñ Bassirou Fall nañ ci teg alxuraan wala sax nga ne soldaaru alxuraan loolu nag du ma xam li ma ko may ba pare di ko sàggane muy daara ji ala kulli xaalin du ma ko bàyyi mukk bàyyi ñaan gi moom gënal bàyyi jàngale alxuraan te xale yi ma yor ñuy jàng alxuraan seeni waajur dañoo am ci man kóolute jox ma leen kon la taxoon ñu jox ma leen maanaam loolu du ma ko sàggane te ñoom it nag wax dëgg yàlla dima jàppale ci liggéey bi ndax yitte ju ma ñor dëgg saa bu ma leen neexalee jox leen dogu Yaasin buñ ko ñaanee yitte joot day saafarawu kon daara ji man mooy sama projet bu njëkk may ñaan yàlla suñu doom subhanahu wa taala mu dimbale ma ci kattanal ma ci dëgëral ma ci ba dara ban koy yàq sëñ Cheikh macha allah kon ni ko ñëpp xamee noonu heure yi nga xamante ne da koy jàngale bu ñu amul cas urgent boo xamante ne munta ñàkk mu bàyyi daara ja ñëw ci li nga xamante ne moo di malade bi du ko bàyyi kon li nga xamante ne moo di daara ji moom la jiital ci li nga xamante ne moo di ñaan gi ni ma ko waxee yéen ñëpp dégg ngeen ko kii mooy Serigne Bassirou soldaaru alxuraan comme ni nga ko waxee sëñ bi képp koo xamante ne bëgg naa dégg wala mu bëgg laa jot téléphone wala mu bëgg laa gis fan la lay fekk ak numéro yi nga xamante ne yow rek yaa koy yor ndax kat gars yi pirate dafa bari lool ku ñu gis mu am xam-xam dañuy jàpp ne moro ñëw mën a lekk coow xaalis jël seeni numéro di taf ci ay vidéo mag yu ñu mel noonu numéro yi nga xam ne moom nga yor ak képp koo xamante ne bëgg na laa gis fan la lay fekk. loolu sax moom man maa ngi koy dund léeg-léeg nit woo ma waaw di envoyé ma numéro bi dugalal naa la ci nangam boobu ba tey gisuma samay ñaan waaw man na ko man numéro bi du sama numéro man ñaari numéro yaa am loo xam ne boo ci woowee man ngay jot direct bu dul waxtu jàng mais bu dee waxtu jàng waaw man ngaa jot ku ñu wax sëñ Fallou sama rakk la waaw waaye bu dul waxtu jàng moom heure boo ma woowee man ngay jot direct wala ma jàpp bu ma jàppee moom sëñ Fallou dañ la wuyu bu la wuyoo dañ la teg ci siraatal mustaqim fa nga war a jaar pour jokkoo ak man dëgg la muy 78 560 92 42 42 42 75 748 66 88 ñaari numéro yooyu mooy samay numéro au mu beneen numéro boo xam te nii maanaam nit dama ciy woo pour wàllu ñaan bu yàlla dogalee nga jot ma ñu déggante incha allah bi taala lay sa yitte dama ciy taxaw ci lool jox ko gëdd jox ko àq ji ma ko war a jox tàllal loo ko saa borom subhanahu wa taala ngir mu nangu sama ñaan ñi nga xam te ni dañuy woote duñ jotit bu ñu wootee ci waxtu jàng samedi laa leen wax ba àllarba diggante 8h ba 13h pour nga jot ma ci moom du yomb parce que te daara ja laay nekk des fois ma génn nag doxi ay yitte waaye bu dul waxtu jàng muy guddi gi moom heure bu ne maanaam mën naa 19h ba 4h du matin man boo ma woowee da nga may jot heure bu mën a doon waa bitim réew sax rawatina waa Amérique daanaka 1h ba du matin jëm kaw laay diggante ak ñoom kon boog maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne daal képp koo xam te ni jëfalante nga ak soldat alxuraan yàlla na yàlla faj sa aju barke alxuraan karim